bismillah bindub tay bi ahousu billahi min asheytaani rajim ya ayuha alladina amanu lima taquluuna maa la tafxaluun kabura maqtan hindallahi an taqulu maa la tafxaluun sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran suuratu safi aaya 2 ak 3 ñaar ak ñett yéen gaa yi gëm yàlla lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def mer mu rëy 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 dafa yàlla ci kaw kuy wax lu mu dul def ñu dégg ci bindub tay bi ne sunu borom day rëyal na kàddu lool kenn mënul ne lu ma wax def ko ndax cirub yàlla la waaye benn jullit sañut di wax ci làmminam lu mu nar ta def li tax mënu ko waxtandikuloo gis nañ ci ne mbooleem mandarga mu alquran jàngale wala sunna si yonent bi ne mandargam naafiq la daje na ci di wax loo nar ta def alquran xamle na ay yoon ni ni xàmmee naafiq mooy la muy wax ci làmminam du bokk lam fas ci xolam yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim yonent bi teg ci ne ñetti mandarga yi comme daje ci yow mandarga yi naafiq yëpp daje na ci yow ku ci am benn am nga ci saa yu waxtaanee wax lu dul dëgg saa yu dëlantee wuute ko soo ko wóoloo mu war kuy wax lu mu nar ta def maa ngay wax lu dul dëgg soo wóoloo kàddoom ba dëlante ci ak moom mooy joxante ci randiwu suñ ci àggee mu wuute ko soo wóoloo kàddoom it ba wóolu ko soo ci àggee dana la war Sëriñ Tuubaa teg na ci nax ju ne soo ca dëkkee sax bu yàggee fa yàlla dañ lay bindal waxaakoona lu dul dëgg booboo waxoon ak dëgg sax aw fenn lañ koy bindee yàlla nañ ci yàlla musal te dimbaliñ ki sàmm sunu kàddu dégg ak topp bu subaak jàmm incha allah